Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Man la seen mbokk Dr Abdoulaye Diakhaté miñ dénk cellule juridique ak partenariat fii ci Haute Autorité du Waqf. ñi ngi njëlbéene suñuy kàddu di ndokkeel umma islamiye bépp ci fan yu tedd yi ñu nekk ak ci bis bu tedd bi ñu dëgmal muy ganek àdduna ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam di ci ndokkeel suñ kilifa diine waaye di ci jagleel ab ndokkeel Sëriñ Babacar Sy Mansour di nuyu waa cellule Zawiya Tijaani bu baax di leen ndokkeel aussi ñoom itam ci initiative bi ñu jël ngir taxawal ay atelier ngir jàppale daayira yi bañ mën a am ay financement ngir seeni activité ak seeni naal yi nga xamante ni sumb lañ ko mën a jàppandi foofu ci Tivaouane. ci loolu nag waqf nag ak Haute Autorité du Waqf am ci waaw it ab taxawaay ànd ceeg ñoom ngir xalaat daayira yooyu daayira bu nekk nan la mën a def ba am benn financement boo xamante ne ci njumtuwaay bi ñuy tudde waqf la ko mën a jaarale. buñ delloo ci histoire dañoo gis ne waqf moom moo taxaw lépp lu aju ci ay bërëb wala ay service yoo xamante ne doomu aadama yi danañ ko soxla ci dëkk yi gën a mag ci àdduna bi. damay joxe rek exemple li ñuy tudde awqaaful xaramayn les waqf pour les deux saintes mosquées ak wala awqaaful baytul maqdis wala feneen ak feneen. boo demee Maroc dafa am benn département spécial boo xamante ne ni moom awqaaf yi nga xam ne moom la zawaaya yi ak yenn famille religieuse yi di constituer nga xam ne lépp loo xam ne taxawal nañ ko rek njariñ la ci askan walay dellu. kon waqf nekk na jumtukaay boo xamante ne ni képp ku yëngu ci ab daayira war ngaa bàyyi xel importance bi am ndax kenn ñaanut di yëngu ci ab daayira bu sa dund jeexee rek sa activité boobu jeex. waaye waqf bu jumtuwaay bi nga xam ne moo lay jàppandal boo ko taxawalee jëmm ji des koy sàmm te intervention ba day sax ba faaw même boo tëddoo. kon képp ku nekk ci ab daayira rek wala daayira yi war nañoo xalaat nan la ñuy gën a taxawal ay waqf ngir gën a pérenniser seen i activité ngir seen i li ñuy def gën a am njariñ ci askan wi waaye mën a wéy mën a continuer ba nga xamante ne nii mbir du taxaw. kon waqf kat boo jumtuwaay boo xamante ne nii mënees na cee sukkandiku ngir jàppandal lépp loo xamante ne nii bien-être communauté ne waaye bu jariñal askan wi nay doog.